الإناء الذلوقة. إناء الذلوقة وذا التمثال مع فتق أتراسه رب هذا العبد ذو الجرم. كن فك ييغا خامني موم لا يونت بي امون موي فكو غا خامني بوي خيخ دا ngay جيل غاناي لي ngay خيخه يوري كو سي سا لوخول ناي جو جيل فك بي يوري كو سي سا لوخول تاموي ديكو ديفاندري كي ngay خيخ. إن الذلوق ذلوق فك لا وون بو خامني بو كو يونت بي تيي ولا كوم كو جوخ سي صحابه ngay يوري كو بولا سي كينن دوري غاناي سوكو سي فنتي غاناي لا ngay يوري داي براستيكو ميغي جوغي سي انزلاق جي فيري برفتكو ودا التمثال اك التمثال بن باكو لا وون بو خامني دا فا امون ديسين ديسيم قار ام كوي يوننتي بي نك ديسين با نيوخوكو دا فا مجو جيف كو جيل ني نا داف كو ماي ني نا كو ساندي ديغ ما فتوقن عندك فتوق مومي تام بن باكو لا مون لا يي نك اطراسو نوي باكو مي شيخ الحاج مالك ن ربي وسما بروم هذا العبد جام بلي دي شيخ الحاج مالك ذو جروم بروم اك توين لا كون خاوما نون حرابه نبعه بيضاء ثم صغيره بعنزه تدعى دون متهم. حراب موي اي كجي خم كجي خمغا ماغني دانا ني ام او يد و خم دنجي ديف اس نجالا لو جاسي مونتا دغ بني دم تي الله موم لا نيو يوب ديكو غاسي اي رن wala lo xamne degeurul lol mom lañ koy dagge koku moy kajji yoyent bi amon nako waw munal hirabuhu kajjamiya nab'atun nab'a tela bok bayda'u bayda'a tela bok thumma saghiratun amna benen kajji bu ndaw bo xamne mo gënon ndaw ci kajji ya tudwa defna woyé ko bi anzatin ti anza dun kanti واو بعنفته واو عنفته لك بعنفته تعنفه دون متهم كلو دول توما ديغا لها يصلي اذا ما كان في سفر والمهر نغن دف دي واو والمهر والنمر زيد ندخ زيد مولن نصب نيوم نيار فيها فلا تذمي ميغ لاي واخ نك عنزه موميغا خامني مو غنونو توتي تا كاجيا nena yusalli dana julli mom sayyiduna muhammad idha ma kana bunek fi safarin ci tukki laha jam ci anta daf koy samp mu nek satira buma sa nek ci tukki mom lay samp pour def ko satira cheikh alhaj malik nak nela wazid nga doli limale ci kajjuya almahra kajji buñuy wax mahra wan namra ak kajji buñuy wax namra boko defé fala tudami defu la ngani deug parena ca wamihjanun mom ngeen def de mihjan tuluhu qadru zira'i lahu yamshi bihi yud'a daqnan bila wahmi amon na balak man moy mihjan kon da nga nan lamin walahu nialna sallallahu alayhi wa sallam mihjanun balak man tuluhu gudunyaayu balak man ba قدر زراعي كم خصب لا ملي تامبلي في سا تيونكلي با سي سا بارامو ديك موم لا ني نات خصب كين دوكو نات بنن بارام واو من موم لا ديف طولها دا نا ييمي دي المحجن موم كي لا نيك مذاكر لا ديغا يمشي دانا دوخ غيس nga lamin mu delu leral ko bihi mu delo damel de ci mihjan waaw daana dox bi ak mom mun la yudda def na woyé ko dakkanan xam nga lamine mu delu leral ko dakkanan lañ koy tudde bila wahmi ci ludul def def le nga xamne kun bu daan dox mom lay yoré balak man moy li ngeen di wax balaman deug kadhal qadib alladhi qad dawala al khulafa min shawhatin samih al mamshuqa lam tadimi mom ngeen def de كذلك نون القضيب يربى يوننت بي امون ابي يرب الذي يربى غا خمنه قد داول دونكو مومنت الخلفاء كوتا يميا وي ابو بكر وعمر اك عثمان علي من شوحط ني جله كو تي غرب بو ني واخ شوحط غا خمنه تي دوج لاي صح
day dëgër du gaaw a damm. Cheikh Alhaji Malick ne yar boobe nag sammihi nañ ko tudde al mamsuqa lu ñu xar la wala lu sew la lam tadimi kon doo tooñ yar ba mamsuq la tuddoon. Wa kaana min xawdi xayri lxalqi mixsaratun kaana ismuha staaca bil urjuuni faxtakimi wa kaana nekkoon na min xawdi xayri lxalqi ci ki nga xam ne moo gën ci nit ñi la mu làqoon wala mu am ko mixsaratun aw jàkku. Xam nga jàkku mooy bant boobu nga xam ne mag ñi dañ ko daan jël mu am ñaari càq nga xam ne tey booy génn ci néeg bi moom nga koy dese sayal aw càq kookoo diw jàkku mu am ñaari pàq yu gàtt maam soxna ñoom ñi amoon nañ ko dégg nga ñu di ko dese seen bunt yi aw jàkk la waaw waaw dégg nga lu ngeen teg kaana nekkoon na ismuha turam istaaca di siiwe bil urjuuni ci urjuun moom la jàkk wa tuddoon. Cheikh Alhaji Malick nee na faxtakimi xereñeel loolu dégg nga loo teg muwassaxun fa sabuuxun xawdataani lahu wa miqfarun min xadiidin lin nabil miami mi ngi lay wax yonent bi mbaxana yi mu amoon. Xam nga xawda mooy casque xawda am nañu ko def tomb de boo demee ci Mohamadou Rasulullah ñoom tomb lañ ko def kii nag moom indiwul tomb ba def ngeen ko foofu yéen bu ngeen demee ci téere siire yépp yi ma gis man tomb moo ca nekk muy xawda casque la mbaxana wañ la waaw mooy xawda xaaloon ko la waaw del ju tooy dégg nga muwassaxun muwassax nee na la muwassax moomu fa sabuuxun ak sabuux xawda waaw sabuux dama ci taxaw noonu rek fa sabuuxun sabuux boo leen boolee ñoom ñaar xawdataani ñaari mbaxanay wañ lañ woon muy ay casque lahu ñeel sang ba muy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day mel ni mbaxana dañ koy këpp ci seen bopp yi gis nga gilet niñ koy defee li tàmbulee fii ba fii nga xam ne xam nga foofu padd la fuñ la fi dem wala ñu dóor fi dóor la fi da ngay gaaw a dee bopp yi naka noonu moo tax dañuy jël mbaxana yi weñ jiital ko ci seen bopp yi moo tax yonent bi keroog Uhud bi mu daanoo dafa diis yim sol mbubbi kong yi xawdataani yooyu mu soloon xawda bi mu soloon nga xam ne day am tuuti ay bëñ bi mu daanoo nag yéefar yi dal ci kawam bëñ bi dafa dugg ci bopp bi ñu xaañ ko fii ci jëbi xaañ ko fii ci moom dam bëñam bi yonent bi xam ñu déclaré ci biir xeex bi ne yonent bi faatu na saxaaba yi jaxasoo parce que yooyu yépp day diis nga ànd ak moom di xeex seen mu ngi noonu parce que dañuy ragal risque bu dara daanoo parce que dañ naan la normalement soo ko nekkul sax warloo dugg ci santé bi soo ko solut moo tax même ministère bi bu ñëwee symboliquement ñu di ko sol waaw yooyu yépp pour aar rek la. Wa miqfarun miqfar moom it mbaxanam bañ la wante miqfar moo gën a tuuti dañ koy jiital ci biir bopp bi jël beneen mbaxana bi ñuy wax xawda teg ko ci kawam nga xam ne yépp pour aar bopp bi la dégg nga min xadiidin mu tukkee ci weñ li nabi ñeel yonent bi al mi ami ka nga xam ne tegtali njubam yépp daf koo xam ka nga xam ne dafa xam tegtali njub yi kooku mooy mi am ka di adi xam tegtalay njub ya ndax yàllaa ko ko jox loolu moo tax mu xam ko. Innal mughitha wa rayyanan wa muxtasalan qad jaa min as-sufri moom ngeen def de aqdaaxun li dil karami innal mughitha naka mughiis mughiis ndab la woon loo xam ne nit ñi buñ masaana mar ca la ñuy naan xam nga soo maree ki la jox ndokkat li la
ndab liñ ko def dafa mel ni daf laa xetli moo tax ñu tuddee ko Maurice. Ndab la woon mu ne la war rayyaanan ak rayyaan nga xam ne boo naanee da ngay mandi moom itam moo tax ñu tuddee ko ko. Wa muxtasalan ak muxtasal mu ne yii xat jaa dikk nañ mine sufri jóge ci përëm ak daaxun di ay ndab li dil karami ñeel ku tedd ko muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga kon amoon na ndab yooyu qadxu zujaadi wa aydaanin ngeen def lamin wala wa aydaanin wa aydaanin wa min xajarin tawrun duay mixdaban addit bihi taqumi. Qadxu zujaadi yonent bi amoon na ndabal weer mooy qadxu zujaaj wa aydaanin amoon na itam boo xam ne bu ndaw la woon boobu ci suuf lal bi lañ ko daan def ñi daan tuur ndox ci guddi ci lañuy tuur ndox. Dégg nga min xajarin wa min xajarin xajar la de waaw wa min xajarin amoon na beneen ndab boo xam ne itam mi ngi jóge ci doj. Dégg nga tawrun yonent bi amoon na peere. Dégg nga duaya boo xam ne wooyef na ko mixdaban mixdab mixdab dafay xaw a nuru wiir muy wiir yëppali yore di ci def ndox waaw waaye nag bi yonent bi yoroon nëkkul woon bu rëyee noonu waaye nag wiir lay nuru mooy wiir rek moom nga ko mën a comprendre yow. Dégg nga waaw dégg nga duaya wooyef na ko mixdaban mixdab muy wiir ndab la woon loo xam ne dañ ci daan def ndox boo soxlaa génne ci dem sangu. Cheikh Alhaji Malick ne addit na nga limaale bii ca mixdab moomu taqumi kon nga jub wala taqumi kon nga maanu. Wa mudhanun mixdabun qad kaana min shibahin mudababan muxkaman min fiddatin aqimi waaw. Wa mudhanun amoon na ndabal diw mixdabun amoon na foo xam ne daf fay def loo xam ne daf koy tus ngëloo yonent bi amoon na ko sallallahu alayhi wa sallam du ndab fiñ koy denc nga xam ne fi nga def sa place tus ngëlukaay yooyu la defukaay yi rek waaw waaw waaw. Qad kaana nekkoon na min shibahin di jóge ci shiba shiba nag buñ la ko waxee mooy përëm boo xam ne bu mbokk la kooku mooy shiba. Mu babbaban muy lu ñu ŋànk mu xakkaman muy lu ñu yeeke min fiddatin ak xaalis aqimi saxalal loolu. Xam nga lu ñu ŋànk ak lu ñu yeeke bokkul. ŋànk mooy ndab li bant la tey mu toj ñu jëli weñ comme ni ko tëgg yi def ŋànke ko ko. Yeeke nag dañuy ñëw ndab li ñu ruyal beteex ruyal weñ gu ñuul boole leen jaxase ko tëgge ko ndab li kookooy yeeke njaxas mooy yeeke jaaru xaalis yi daf ci am lami xaalis yi daf ci am mooy li ngeen di tuddee kii ci tubaab en tout cas genre mélange la rek waaw. Lu ngeen teg kamaalahu ngeen def de kamaalahu rakwatun tudaa bi saadiratin wa rabaatun jaacilan fiiha axul himami mu ne la kamaalahu naka la ko ñeele axul himami borom yitte ya muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rakwatu mbuus goo xam ne ci der la jóge woon ñu daan ci def ndox booba frigidaire yombul tuddaa def na wooye ko bi saadiratin ci saadira moom ngeen def de waaw ndax ki nga xam ne dafay mar lool bu ñëwee day naan temu yoonam. Wa rabaatun amoon na itam saak boo xam ne dafa amoon lu mel ni ñeenti koñ jaacilan aji def la moom yonent bi fiiha ca rabaa ba muy saak boobee day xaw a niru trousseau yi ñu yore léegi lan la ca daan def mustan siwaakan wa miraatan wa mukxulatan addit wala tansa fi ltaadaadi bil jalami. Mustan daf ca daan def peñe siwaakan soccie ca la ko daan def wa miraatan seetoom ba ca la ko ca daan def wa mukxalatan tus ngëlukaay ba ca la ko daan def. Cheikh Alhaji Malick ne addit na nga limaale bil jalami ca siso ba
wala tansa bu ko fatte fi ta'dadi ci limga amone ciso kon ko xayon la muy kus wa mom lay wax non mu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam nga xamne kon yoy yep daf ko dan jël def ko ci ben trousseau lum soxla rek daf koy genné udillata mir'at an-nabi kama miqradahu jami'an tad'u falam tasimi sammi nga tudde mir'at an-nabi setu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al-mudillata aji tektal ja setu boko xole daf lay tektal li nek sa kanam budé luñu wara dindi nga dindiko kama naka nonu tad'u ngay woyé miqradahu si somba jami'an jami'a boko defé day kon falam tasimi do aybal wala do ñaawal wa qas'atun thumma sa'un mudduhu wa qati fatun sarirun firashun kana min adami badifulan adami adami wa qas'atun yunent bi sallallahu alayhi wa sallam amonna bagan thumma sa'un amonna sa' xam nga sa' moy ñenti muda moy sa' ben muda moy ni ngeen koy natte nonu bo ci defé ñent koku moy sa de nga mudduhu amonna muda nga xamne yonent bi ko organiser won la wa qatifatun amonna mbajji sariun amonna lal bu ami tank lal bobu asad ibn zurara moko ko mayor firashun amonna lalu ndeusten nga xamne comme lal bi dang ko tek ci souf amuli tank lal boba nak min adimi der lañuy jël ñaw ko mu melni padjar ñu jël ci gi tandarma yi solé ko ta di koy ñewat lolo mo nekkon lal ba lotek lahu sariru qad ahda as'ad ibn zura ratin yanamu alayhi alqalb lam yanam lahu yalla yunus bi sallallahu alayhi wa sallam as-sariru lal ba kon lamine da ngay jël alil alji def ko alil ahad zikri muy sarir bi nga xamne mo jitu won nga xamne da nga tuddu nakira indi maarifa ci gannaam lamine yaangi top qad ahda mayna ko lal bobé as'ad as'ad ibn zurar kay do mu zurar yanamu dana nelaw mom sang ba di yonenti bi alayhi ci ko lal ba waye nak al qalb qalba lam yanami nelaw lol motax nelaw yonenti du toj ndiap sallallahu alayhi wa sallam sallahu alayhi ala dhaka sarir ridan kama bihi rafa'u as-siddiq fi ghumami sallaw julena ñun sahaba ridwanullahi ta'ala alim ajma'in alayhi ci yonentu ba ala dhaka sariri ci kaw bobale lal yonentu bi bim faato biñ koy julle ci kaw lal bobé lañ ko tek ñu diko julle nak ridan hala kawnihi ridan mom yonentu bi diko ñu gëreem ndax liko yalla santone lepp def nako kama rafa'u ngeen def de naka lañu yëkëté bi ci lal ba as-siddiq deug la kon ba muy abou bakkar fi ghumami mu nek ci ay tangayam abou bakkar mom bim faato ñu sangu ko ci kolal bobu lañu ko tek wa hakadha umar wan nas ba'dahum tabarrukan dawalu fi haml maytihim wa hakadha nakunu umar ibn al-khattab ban faato ci lañ ko tek wan nas nit ñi nak ba'dahum kana khulafa'ur rashidin usman mom jotun ko ca tek ak imam ali ndax xam nga seen affaire yi na mu demé wa hakadha naka nonu umar ibn al-khattab bam faato tek nañ ko ca kolal ba wan nasu nit ñi nak ba'dahum kana ñin ci tek muy abou bakkar ak umar ñom dey dawalu momante nañ lal ba nga ne lutax cheikh al-hadji mari na la tabarrukan muy mafarul li ajlihi ngir barke loko fi hamli maytihim ci yenu sen newi ko amati new rek ne nañ ko tek ci ko lal bobu de nga lal ba nak lalay wax fum joge alwahu kana abdullah shariha bi qadr 4000 faghtanim alwahu da nga nan bopi lal ba wala alwahu bantiya kana ne kon abdullah shariha di aji jënd ko ñaata la ko jënde bi qadr 4000 ci ñenti jooni
toxtaani mi maa nga la xam. Compte yooyu nag boo ci demee ci 15 ak franc ak centime dañ ciy wuute. Dégg nga. Wa kaana qad bi'a fi matruki aishatin iyyahu mallakaha alhaadi ila alkarami. Wa kaana nekkoon na alhaadi aji bindi gindi mbindee fi ci gindi tegtal ne la yoon waa ngi jaar ci ila alkarami jëm ci tedd nga te mooy lislaam. Mallakaha di moom loo aisha iyyahu lal ba. Loolu moo tax aisha bi mu faatoo qad bi'a jaayee na lal ba fii matruki aishatin mu bokk ca mbatee fi aisha radiallahu taala anhu. A'udhu billahi min ashaitani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Kon ñu wéy ci prim xilaas mi ñu nekkoon ñu ngi woon ci bunt ñaar fukk ak ñeent. ñu ngi taxawoon ci wa kaana qad bi'a fi matruki aishatin iyyahu mallakaha alhaadi ila alkarami. Te ñu ngi doore ci wa qa'buhu sa'atan yud'a bi ghayri miran wa 'illatu alkulli tabdu 'inda muftahimi. Cheikh Alhaji Malik nee na yonent ba wa qa'buhu giram ga mooy li ngay rate yud'a def na ko wooye sa'atan sa'a. Sa'a lañ ko daan wooye mooy dafa yaatu woon mën a def bi ghayri miran ci lu dul werante. Cheikh Alhaji Malik ne wa 'illatul kulli ay lépp ci lim amoon ci ay ngànnaay ak ay jumtuwaay pour yañ ko tudde tabdu dana feeñ ànda muftahimi fas aji dégg. Nee nañ la seetom ba muddil lata la tuddoon mooy li tegtale li nekk ci sa kanam. Kon lenn lu ci nekk rek lañ ko tudde dafa am lu muy tegtale. Dégg nga dee. Wa sammi qasaatahu algharraa fi xilaqin daalin wa yaxmiluha daalun min alutuni. Wa sammi na nga tudde qasaatahu bagaanam ga algharraa gharraa moom la tudd ba noppi siiw fi xilaqin mu nekkoon ci ay ngàddukaay daalin yu ñeent. Amoon na ñeenti jàppukaay. Wa yaxmiluha daana ko yenu moom bagaan ga daalun ñeent min al utumi ca berndekat ya mooy ñi nga xam ne boo amee ay gan bu dég bëccëg ñoom ñooy servir di leen jox. Dégg nga. Lahu jibabun abun fi lxarbi yalbasuha min fiddatin wa xadidin xaizu lxatami. Lahu ñeel na sang ba mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jibabun ay jubba. Xam ngeen boo soloo ba noppi mbubb moomu nga xam ne danga koy sol mu am ñaari laasa nga takke ko fii. Bu ngeen seetee ci photo Pa Moustapha yi am na ci benn bu muy sol kooku mooy jubba. Cheikh Alhaji Malik ne yonent bi amoon na ci abun ñett. Yalbasuha daana ko sol fi lxar bi ci jamonoy xeex. Wax jooju jeex. Mu ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaizul xatami adi am la jaaru boo xam ne min fiddatin ci xaalis la jóge. Am na itam jaaru boo xam ne min xadidin ci weñ gu ñuul la jóge. Dégg nga. Muhammadun naqshu khatamin nabiyyi rasul lillahi sayyidina almunji min alniqami. Muhammadun Muhammad rasulullahi kay ndawal yàlla la sallallahu alayhi wa sallam. Naqshu khatamin nabiyyi moo nekkoon lu ñu boyaade jaaru yonente ba. Gis nga nii ngay indee ab lam ñu bindal la ci sa tur. Yonente ba jaaroom ba dañ caa bindoon Muhammadun rasulullah. Yonente boobu nag di ndawal yàlla sayidina mooy suñu sang. Almunji kadi adi xettalee mina niqami ci mbugal. Nim lay xettalee ci mbugal yàlla nag
moy nga def limu wax bayyi limu téré de ngeen wa ba'du khatamihi falqis minhu wa ba'du dunfisuhu min 'aqiqin bil 'ulumi qumi wa ba'du khatamihi lenn ci jaarom ya falqis ndong la minhu mok lañu liggéey jaaru ba ñoo bokk li moy ndong yeen tibi amon na jaaru yo xamne mi ngi melni jaaru bi xam nga li xaaliss la ndong li itam nek xaaliss amna jaaru yo xamne lañu tege jaaru ba ndong la mom la wa ba'dun lenn ci jaaru ya nak fi suhu ndong la min aqiqin ci teme la mu melni per bobu ñuy jël tek ko ci cheikh al-hadi malik ne la kumi na nga sonne na nga jog taxaw tem bilolumi ci xam xam rawatina nak yeen ndaw ni de nga mi ngi lay wax nak jaaru bobu nak la ko daan solé fataratan bi yaminin taratan bi yasar rin ja'ilan fi sahu fi kaffihi alkarami fataratan jamono wala fataratan leg leg bi yaminin ci nday jor ba la koy sol taratan jamono daf koy sol bi yasarin ci chamoy ba bu ko solé nak ja'ilan muy aji def issahu ndong la fi kaffihi ca tenkam la moy ni ndong li daf koy farale bir ku bañon aduna la mom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndong li ci bir tenk li lay faré ni la dan solé jaw fi kaffihi ca tenkam la al karami ba di aji tedd lu ngeen tek min ba'du fi yadi siddiqin kadha umarun كذاك عثمان في تداول الكرم من بعد غناو بي في يوننتي بي جوغي موم جارو با في يد صديق تي لخول سيدنا ابو بكر صديق لمجو كذاك نونو بي في يوننتي بي جوغي بي في ابو بكر جوغي عمر تي لخول سيدنا عمر لمجو كذاك نكونو بي في عمر جوغي عثمان تي لخول عثمان لمجو fi tadawulin mu nek ci momante karami gudi aji tedd khalifa bu fi joge rek ñu jox ko khalifa ba ca top aw kana bi ra'risin saqitan wa yuqa lu da'a fi yawmi darin kana lam yaqum aw kana ba nek mom jaaru ba saqitan bi aji rot rot bi ra'risin ci ten bu ñuy wax biru aris biru aris ten la bu nekkon ci ben jardin bo xamne sori wut masjid quba amna ñu wax ne jaaru ba ci ten bobé fala rot wayu qalu amna ñu wax ne rutu ci ten ba kay ñu ne len fan la rot ñu ne da'a rerna fi yawmi darin kero buñu wéré kër usman nga gaw ko bëgg ray usman amna ñu ne wax ne kero la jaaru ba rer Cheikh Al-Hadi Malik ni ñi bind histoire ci gessu nenañ wax ju mujju ji te moy jaaru bi bañu gawé kër Ousman ngir ray ko la reer nena wax la daaka wax joju lam yaqumi saxut lam yaqumi jubut denga kadhaka khuffani kana sadajayn ama matun sahaban tusamma lil huda al khidami kadhaka nakununu khuffani ñaari sang yi ngeen jang ci fiqh yonent bi amon nako dal li der lay doon yo xamne day mur sa dojor umbu ko kana nekkon na ñom ñaari sang ya saaza jeyni di ben melo du dal yo xamne li dafa xonk li ñuul wala li weex li mel nenen ben melo la deega amamatun amon na itam kala go xamne tu samma def na tudde ko sahaban sahab lil huda ñel aji gindi minde fi ci gindi tektal al khidam kay khayan mom yonent bi sallallahu alaihi wasallam khayan moy ko xamne lo wax rek mu xam ko min bayni aktafihi qad kana murkhiyaha ma sahha fiha hadithun jamin al qudum min lay wax kala ga nak naka la ko dan kala wo قد كان نكون مم صلى الله عليه وسلم مرخيها دي أجي يور كالغا
min bayni aktafi ci digënte ñaari wakam ya. Cheikh Al-Hadji Malik ne ma sahawir fiha ci wax joju hadithun ben hadith jaa bubtikna min al-qudumi tukke ci borom xam xam yi jitu won fi zahirin qadruha ya adru an thiqati aw fawqaha bi yasirin an badi al-hikami fi zahirin tala feñ dafa melni qadruha kem kalaga ya adru an fukki khasabula li moy khasab ci cionkeli ba ciatu baramu dig denga thiqati yow sama ndeger lay aw fawqaha wala mu upp ko bi yasirin ci lu new anda bil hikami fasbaru maqam kala ga dal gudde nyaay ba fukki khasabu la won wala fukki khasabu ak tuti denga qalanisun sahurat bir ra'silat atun sahabun yalbasuha min fawq la tahimi qalanisun amonna ay mbakhana sahurat bu ndaw bo xamne latiatun aji taqwala bi ra'si ca bopam ba yonent bi amon na lu melni kopati nga xamne toujours daf koy sol du jog ci bopbi sahabun kala gani wax sahab ni waxon lako ci gannaaw yalbasuha danako sol danako kala wo min fawqu ta ko mbakhna momu la tahimi bul def teflé